de l'forget, faut qu'on te le relate. Je bangé de goût, tu l'as l'air de gay. Tu es mêlé à la coyonne. Tu n'as fait ce hobby. Mais le mal ça va bien. And don't I'm a depressive. But for wing a lap. Mono gives him up sick. You look like that. Do you like a yako ham? Do you need my door? You fill me up. The family must not for them. Why do you need my door? Motor for second now. You don't really work. You know, my like a light. My get sick. Non, tout est là. Avec le GPS, nous avons la localisation. Je suis top. Ok, c'est bien. Beaucoup de gens sont là. Qui m'a dit que je n'ai pas confiance. Parce que j'ai un problème. Un problème très sérieux. Parce que j'ai un frère. Je suis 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 un frère. Mais bimu gaño ak légui sama belle sœur bi néna du dunu mirage alal ci teud ci alal ji bobu légui bëggul mirage doko tuddé dal yobbu nga adina ok bëgg na nak alal ji ñu mirage entamé na nak procédure bi fi bobu légui dafa xaw jël temps lolo tax ma bëgg lu gëna gaaw ma jël la wola pour que nga dimbalé ma. Parce que l'essence est vraiment diable. C'est mon bobby de photo. Tu n'as pas dit la vérité. Tu es comme Maliko. Ça va copier la fin ex et j'ai fait. Je sais que je suis un film. Je sais que je suis un film. Je sais que je suis un film. Maintenant, je ne peux pas voir si c'est un film. Je suis un
nan dem seti djaji waxtan ak mom delosi ka te ngi jaar keur ga keur gogu sa keur la c'est ta maison deug la ñu fa ñu tégal la taay nga lo fa bëgg def def ko fa parce que sa keur la bro dama nekkon rek ci période du doute nekkon ci benn mise au point du xol fama tollu legui lan lay sama gënal ak li ne sama kanam yan jeexital la ci am ak yan jumtu kay mom fay yob et pour lolu il fallait un peu de solitude Dieu sait que je commence à voir le bout du tunnel yow kany mom chéri na sa xel dal ma ngi ñew suma ñewé comme li xalé di wax dal sa kaw dañ ciopal sa copain ñu commencé gën di def suñu virée yu metti ñu doon def yu net fat rek xolal ay virée yu tang mané lo len dé ah la jogu mo pour lu ko ci yoy nak ci len rek ñu tok waxtaan def comme ni ndan defé way ay genn dem yi pour lu ko fofu dafa fi de mom la ilaha illallah sama jikko ji makoy baye mu genn xalé ni ko ciopé ciobu yi pour lu ko ci yoy say lekkal touti fi rir nak yi ki du lek fi rir dana ko togu me du ko lek yo man gor la gor mo koy jël suñu jigen len rek ñu def comme ni ndan def tok waxtaan yaama gëna ay yow leg yow lo bëgg après ñu ñëw nga ni togal sa mbaxul taksan yoy wa ak ay daxindu biiru xat han da dé dé suñu ay té yu bax han da ci tek sa atay wala ñun soor nu ma ngeen def quoi wala ñun soor nu ah bro am nañu def de toute façon dal kër gi mom dafa gën wa d'accord nañu ñun waranto nañu yow bro légui xol waranto ñom mom n'est-ce pas dañu football solo football mu wa rek yaa ma gëna xam man duma les afalé man ma leen faalé wu ma leen ko footballé rek fekk ma fi basket tout est là et def ngani le football mu wa dafa grave ça dégg le wax basket tout est wolen ke defere ma baket basket ay ba dikka fajnama ren mu jeex yen xam ngeen ma baket ay deglu ba firage ko solo mom ko men man nek mo fof de deglu ba basketu koutex ay ke dikka we fajjo ay geen mom genn mom bu len dug ci yoy sax yoy mom pardonew mo li gëna gaaw bima ñewé wax nañ mako ni ma carrément ya fi ne te am nga nuy liggéeyé ba tax na liggéey bi dina gaaw ma soxla na kuma dimbalé kuma jappalé madame c'est moi Kensi avec Kensi tout est possible awmo siki sako damay def nga gis ci kaw carte sur table mo chiffoné ko ci ay jours lumu laaj ma jox lako budé xaliss la lolou du don problème madame gor gu bax dafa lumu wax ta man ci lolou lay dox néna sénégalais bu né dafa am djëk ta kon pour nga fëgg ci porte yi magi fa nga yor sa djëk lolou du problème dégoma dé budé xaliss la paré na li lu maka jaral daf mako jaral budé xaliss amul problème pour nga jotto ñett ñi mo ci am ma jël alal jëpp té ka solo voilà ma récupérer xaliss bi ba paré mom ma duggal ko ci mbam bi ñettal damay récupérer xassam set ba paré éliminer ko mom mu dem tiaka ndjay da xawla wala xawata lool mom bu mako tudda mustax duma ko ray waxatuma la nit ak nopam lool bu ci naré am may bayikat alal ci mom bu déwé dina ko layok kaka liggéey jaraluma lool madam man lima soxla moy ka alal ci équitable xalé yi jël sen alal lolu la soxla budé problème xaliss du problème loma laaj ma fay la mais madame moi Kensé je tape fort et je pèse lourd to suma doré da fay tok ñett yi mëna wax défal sa choix
Ce qu'on peut faire, c'est ce qu'on peut faire.
contane na lol sama xol sedna guuy ci yow fa nga tegon sa tank ba tay teggi woko luma la wax rek bobu buma la indi ci sama keur tiami ba legi luma la wax rek do ci delu gannaaw ta doma ci tek pat doma fa kassaw dama lay ñaanal nak sa njabot gi barkel lol la la ñaan ci sama bop sama xol sedna sama xol sedna lol ma top sa ginnaw di do mel ma gelu xale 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 may la ke lay magge gatte ci sama yere bi ñu xandal tawal magge magge take na sa tama gi don caro caro car ma sha la dañu bëgg ci bani raw yaay sama era sama bebe tamur conquérir na sama xol fi ya fi bur bu fulu la neex nga xol bo bëgge ma bëgg Ok, je vois. Moi, je croyais que les gens qui ont été en train de se mais vous faites que l'on règle. Mais l'on a problème. Moi, je me suis dit que je suis non, je suis dit que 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 donc, je suis dit que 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 je non, dit que je suis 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 dit que lépp lu muy dugg xam nga mi ngi ci nama iba defé ke ni iba li iba la lool donc man dama japp ni dañu bëgg rek dañu bëgg ñun ñu ag fo xam tane ñom agu ñu fa quoi man né en tout cas lool la japp quoi d'accord mais oui man bu ko méré sen ok c'est pas méchant ok d'accord bu ko méré ci bénn côté d'accord t'inquiète pas souci voilà concentre-toi jang yagul quoi après bon pareil ça quoi si le mona définit d'ailleurs def quoi ya comment si les fait qu'il y a eu ces vacances à ce moment là voilà d'aller du chais ça pour le dem qui pour le dem next day business next day show non salam aleikum salam yow kon nekone beur bi yow da ngay wour sa tank so sa dal rek taxawal rek ndoy fan la nek ak fan la dem xana genn am soxla yu may doxi dong la lan la neg ndoy boy dem doma tag fuma lay taggo dama la wo telephone jotuma te dama nek sama ay nat di lijeenti lol motax munoma gis may do nga dama yeppal dagn ma mi ni ngay waxe ma dang ci so yow ni ngay waxe ma dang may engage bo demay do yaa ci lula neex ma ci luma neex bo ñewé dal fekko ma fi toga yow lolou ma sa wax lolou moy sama wax loy fi benn geñu mo fi am té man ma koy tek lu leer la la wax lolou leer na ma nañu wa dal en tout cas mom mu am lu leer la la wax deg nga li ma wax yow ndoy yow jug nga neex sa té loxo sama bëtt yow may ma jamm ndoy suma amé sama soxo dama kay doxi dama yor ay nat diko li jënd chaque jour ñew nga gisuma la wona téléphone benn appel jëlo dama doxi sama soxla mëno ma ko téré dox ñi nga ma koy wax non la kay waxé amna no xamni soko défé sama kër da ngay nan mort ci biti namu ca yabu sax ko lese bo wax la jël ya ko tere neex ah nonu ngay wax non la koy waxe ba mu ris ndoy bo ñewé fekk ko ma fi lepp lo dafa sama bokk sa bokk mo la fi fekke dafa lakka man may defal sama bokk teew ma indi lepp ngeen nga defal ma lepp luma bëgg ndoy wax di bari ji la mu ñu xexuma xulooma ya may dekk fofu nak la yem dimbalé rek man waaw kay li dal moy sa wax man lima wara def dina ko def waaw
li ngay bañ ma tuddu ko ak limay gagn ma def ko dana ko def par force te yow mëno ci dara boko defé defal ma sa bop nga defal ndax la fi war ba rew te ligënti wuloko dama nak man mo defal mo deful yow la concerné fi lan la ko ligënti en tout cas sama nek la doon ligënti ak sama nguru bop def ma lenn lu ñaaw dem na ñew na bo mo moy dana la may sa baat nga xam may ma ko ma jël wa man jaw la sant dama gaw ci passé dé mo mo fassé wu sax nan ngoy ma fassé la yow lan la waaw kay ah lool ngay wax lool lay wax yow nga top ma dima neexal bama takk la nga ñew ci kër gi man ma neexal tay li ngay wax man ma neexal la ah sa xol dafa sét tay dima takk xexuma xulowuma xam nga li yow ya ka déssé xam nga luma bëgg nga may ma sama jaam bo fu féké nga tok bo mu fék nga dox saay soxla ma sama saxu dama kay dox fofu nak la am li ngay wax li ngay def ni boko défété boko défété dina la fassé may la sa ba man jaw la sant la ci jom ma jox xor fara jom ma jox xor yéré ci jëgé séré séré ma démel né man luma la wax dina ko def keur gi nak ben geñu mo fi am te makoy tak man nga defon na tak jigen muy feuy feuy espèce de cochon espèce de crocodile da nga bëgg tangal sama xol espèce de vermin espèce de cervelin le pas lepp la espèce de le pas lepp wa yow cochon man fi dana lam fassé suma ne la la fassé rek na la fassé man la lacc jow ma jox xor fara jow ma jox xor yere jeug jeug sere ma demal ne man luma wax dana ko def way yow crocodile may wax muy xap xaparal ni di ngand ngandul way yow luma la wax da ko def par force cochon way yow xara rek bis bu ma joge ci yow da nga xam ni lepp deugul ma top sa ginaaw di do may wax nga may tontu ni ta dag nga duma sa morom fi gënou fi ak morom te ma fek di ta ma sexy ko ma fek sun ko sexy lu ma koy akki ba mu neex yow nga ñak jom yow amo jom yow so amon jom duma sax wax nga may tontu nga tey sa gemi ngou ra tax gena bu ñu diw la merci mën nga tontu torop amo benn fu la ci sa bop da nga ñak jom eh bi sax arrête ya ngi commencer exagérer gis nga boma bayyi wulé dama nan lamine kensi da fi ñew di sess yow ngay fa ngir gis mo ba kensi di yodd dugus di la sess ngay fa ñew mo ma ngi fi ci biir kër gi tont te ma leen talal woon rek gis nga bo ma bayyi wolé lamine la fi wax man ko kensi sax jukka jëfé di sess itika ci biir kër gi eh xama la la lay ngir tejeul ba sa gemi ma duma sa morom est ce ya ngay deg kensi bu fi ñewé ay nité bopam la dox bu mo ci bop nga mani nga may sama jaam la la wax fala yam ak yow man duma sa morom de buma fanto Et je pense que j'ai été clair. Buma fonto la wax, buma sa morom. Fala yam nak. Xol, tu baisses ton ton. Est-ce que yang may deg? Gis nga bo mom bayyi lan la nan 15 chaque jour que Dieu fait le fini. Di la visite yow mi. Da dang koy recevoir ci kër gi. Bibi yow yaba de nga de. Bo mo neex. Dig ma bayyi. Bo mo bayyi wu leer, dang ko koy wax. Do xam nga suma ko dama ko wax. Nama baña may jamm da yow ci kër gi. Eh, may ma sama jamm la la. Na ndëkk tay na muccu tay may wax yow, ngamay wax ak kiss. Est-ce que ya may dégg? Amo xol jom ak yow. May la kel la ngay. Nga tey ki sama yéré bi ñu xandal tawal. Tell me.